ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne bi di FTM TV di leen wéy di abonné wu te ngeen di laal cloche notification bi ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot te ngeen di like vidéo bi bu baax a baax te di ko partagé jaa ngeen jëf. maa ngi ñaan askanu Sénégal nañ ma yërëm ngir yàlla Amady xam nga li may bëgg a wax mooy ñiy arnaque ci sama tur yàlla xam na am na nit ñoo xam ne jombul fa ñu toog ñi ngiy déglu Mamor Mbacke ne kii de dóorkat la ñiy wër ci dëkk bi di wax ne man la Mamor Mbacke wala ñiy jël seen numéro téléphone di ko bind ci samay vidéo boo leen woowee jot leen ñu ne man la Mamor Mbacke dóor la léegi nag bu ko defee boo ma déggatee ci rajo bi may wax nga ni dóorkat baa ngi nii di wax fekk yàlla xam na ne yëguma la sax mosuñoo déggante mbokk yéen itam bu leen di nax seen bopp Mamor Mbacke xam ngeen fu muy liggéeyee xam ngeen fu mu dëkk xam ngeen numéro téléphone am bu ngeen ko bëggee jot woo leen ko wala ngeen woote ci cabinet am te ngeen bàyyi ku ne ngeen woo ko fu ngeen gisum numéro woote mu ne leen man la Mamor Mbacke ngeen yónnee ko seen alal léegi nag kooko dóor leen fay téléphone am wala mu bloqué leen ngir yàlla dimbale leen ma ci loolu bu ngeen ma bëggee woote leen fii ci RFM ñu jox leen sama numéro RFM 33 849 16 40 moom xanaa xam ngeen ko sama numéro téléphone bi nga xam ne chaque émission ma jox leen ko fii ndax éviter dóorkat yi muy 78 422 40 15 bii moom ku ci woote di nga ma jot wala nga jot sama secrétaire sama cabinet mais bàyyi leen fu ngeen gisum numéro ci internet bi jël ko woote bu ne leen man la Mamor Mbacke ngeen gëm ko lu mu leen laaj ngeen jox ko bu ngeen noppee naan Mamor Mbacke laa jëflanteel man du ma wuyu téléphone Amady yow xam nga ne sama téléphone xam nga ne numéro bu ma xamul bu wootee du jàll kon kay ki ngeen di woo di ko jot mu naan leen man la Mamor Mbacke xam leen ne du man bëgguma ko sax di wax mais du man sama téléphone numéro bu ma enregistré wul boo ma wooyee du jàll man maa ko tëj kon ñi ngeen di woo ñu leen di wuyi naan leen man la Mamor Mbacke rikk waaye xam leen ne du moom xanaa man sama baat war ngeen koo xam gu tool ne ajjuma ju jot ma toog fii ci rajo bi wax nit kay bu waxee ak yéen di ngeen mën a analyser baat bi ngeen di dégg ndax Mamor Mbacke la wala déet mais wax dëgg yàlla yéen ñi nga xam ne itam yéen a may mbubboo maa ngi leen di sàkku ci yéen ngeen ragal yàlla ci li ngeen di def ndax li ngeen di def yàlla xam na ne sawara képp la leen di jural mbugalum àddina képp la leen di jural ak mbugalum àllaaxira mbugalum bàmmeel parce que mbubboo nit di dund ci darajaam di wax ne moom nga di arnaquer ay nit di leen nax di nëbbatu ñooña di ko attaquer jàpp ne moom la wax dëgg yàlla Amady loolu ñu koy def ameel nañu ma àq man ñaata yoon laay teg sama bët recensé naa 8 compte YouTube yoo xam ne Serigne Mamor Mbacke lañ ci bind sama seen numéro téléphone lañ ca def samay vidéo la ñu dugal man benn seen YouTube laa am mu di KST Vision lu ngeen fa gisul dugaluma ko recensé naa Amady ci semaine bii passé xam nga maa ngi doon wax naa 7 compte WhatsApp àgg na ci 16 compte WhatsApp yoo xam ne samay vidéo képp la ñuy dugal te am na ci yoo xam ne sama tur lañ ca bind Serigne Mamor Mbacke lañ ca bind def ca seen numéro téléphone di dugal samay vidéo léegi nag ku dox ba yem ci da ngay jàpp ne kii mooy Mamor Mbacke man vidéo bu ngeen gis ci TikTok bi man dugaluma ko man awma compte TikTok dugaluma vidéo TikTok amul benn vidéo bu may dugal TikTok man amul léegi nag bu ngeen ñu dimbalewul liggéey bi du sotti parce que dañuy bëgg sak ajuma ñu toog fii baaxee leen ay njariñ ki nga xam ne Mamor Mbacke la soxla xam na fa muy jaar ba gis ko rik waay ba leen ko xajamal te yàlla tax parce que ñi ciy jariñu moo ëpp ñi ciy loru kon boo leen tax tey jii parce que nag lii Amady bu fekkee dafa continuer dem ba nar a jur ak yàq émission yóbbalu jullit bii dama koy soppi léegi yóbbalu bis bi dootu ci am waxtaanu diine képp lay am dootuma joxeeti dara yàlla xam na ko ndax foofu la tàmbalee woon bu leen ko fàtte émission yóbbalu jullit amutoon joxe ay njariñ waxtaanu fiq la woon sariha diine lañ daan waxtaane ñun ñoo dem ba gis ne concept yóbbalu bis bi nit ñi gën a bëgg ñu far ko insérer def ko spécial émission bi mais yóbbalu jullit la tudd waxtaanu diine la fiq lii nag bu dëkkul ñun dañuy delluwaat ca loola ndax bu dee teraanga sëñ Touba fàggul nañu ko ba noppi yaakaaruñu teraanga juy bàyyi ko ci doomu aadama yi buñ tëddoon di nelaw sax sëriñ bi teral nañu ba noppi loolu la yàlla dogal nag ba noppi am na ba pare
léegi nag kon maa ngi leen di ñaan yéen ñi may mbubboo sama tur di jël samay vidéo dugal man bu fekkoon da ngeen di dugal vidéo yi rek wax dëgg yàlla maanaam ngir tasaare njariñ ñu ne waaw mais seen numéro téléphone lañ cey bind. Amady am na benn cas boo xam ne ci semaine bii la soxna soo xam ne ma ngay Italie woo benn waay mu ne ko man la Mamor Mbacke nga xam ne yow mbubboo nañ la mbubboo ma benn waay la woo mu ne ko man la Amady Ndiaye mën ngay dégg mu di ma tudd lii sax bëgg naa waa xalaas jot ci bëgg naa jox lii waa xalaas numéro téléphone beeg yépp ñu xalaasal ma ko kooko jot ka ne ko mën la Amady Ndiaye léegi daal di koy jox am numéro daa ne ko bii mooy numéro sëñ Mamor Mbacke yónnee ca nangam kooka moom it amu ca benn leerlu daal di jël numéro boobu yónnee ca nangam numéro bi ma ko yónnee waatee ma gis ko dama ne ko numéro bii man ba mu juddoo ba tey maa ngi koy soog a teg bët mbokk yërëm leen ñu bàyyi leen suñu tur wi ngeen di mbubboo yéen a ngi ñuy xaslu yéen a ngi tax nit di ñu ŋàññi jàpp ne ñun la te fekk yëguñu tinuñu te yéen askan wi it maa ngi leen di ñaan bala ngeen a jëflante ak nit mu ne leen mën a diw dem leen ba mu leer leen naññ ne moom la diw ab sëriñ daal moom ku ñëw ne moom la rek ngeen gëm ko ku ñëw ne les policiers laa ngeen ne est-ce que du faux bu nee médecin laa ngeen ne est-ce que du faux waaye bu nee ab sëriñ laa daal moom kenn du ko lamdaamee man la Mamor Mbacke rek acee yow la man sama image yaakaar naa nëbbootul ci Sénégal donte ci rajo laa toog di wax mais travers les réseaux sociaux yi sama image xàmmee ngeen ko ah ñu bëri seeni compte WhatsApp sama profil lañ ci def sama photo lañ ci def seen info Serigne Mamor Mbacke RFM lañ ci bind léegi booy jokkoo ak ñoom gis profil bi gis ñu bind seen tur Mamor Mbacke danga naan Mamor Mbacke laay jokkool man jokkoowuma WhatsApp jokkoowuma téléphone yërëm leen ñu te yàlla tax lii mënuma ko woon a ñàkk a wax beneen bi ci topp it mooy yéen ñiy dugal vidéo yi di ko dagg rikkuwaay bu ngeen di dugal vidéo nay yegg parce que man rek la ñu sonal adduna sépp jàpp nañu man maay dugal vidéo yi man mosumaa dugal sama vidéo ñi koy dagg di ko dugal xëy na ñoo am intérêt di ko dagg di ko dugal lu may rafetlu nag lu may apprécier la mais nag dañ koy dagg-daggee ba tax nag kii nga xam ne da koy déglu du ci jariñu parce que bu dégloo lii ba mu xaaj la koy yeggale du ci mas a jot loolu ban njariñ la am ban njariñ la am parce que ñëpp xëy na mënuñoo dégloo ndoo rajo bi mais yéen itam yéen auditeurs yi def leen la maximum ajuma bu jot bu waxtu wi jotee ngeen déglu émission bi bu émission bi jeexee bu ngeen duggee RFM digital Facebook di ngeen ko fa fekk bu ngeen duggee ci sama page YouTube di ngeen ko fa fekk moo gën ngeen di wër ay dagg-dagg naan ak lii yeggut ak yu kenn xamul wax dëgg yàlla daal Sénégal dafay dëkk boo xam ne daal li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek dëkk bu naqaree dunde la te neex a faatoo waaw malheureusement nag yàlla nañu yàlla yërëm ci kon fi may tàmbalee tey muy wàllu ubbeeku gu am solo